asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu nun waa daara Cheikh Abdoul Ahad Mbacké noo leen di dikkewaat tey jii waxtaan woo xam ne mi ngi bàyyi ko ci borom xam-xam bu mag ñu di ko wax Serigne Sam Mbaye ñu fekk ko ci diggante yu xat waaye teewul mu nangul ñu waxtaan wi nag mi ngi jëm ci ñetti laaj bi ci jëkk moo di sëriñ bu mag bi mi nga xam ne noonu la tëralee dundu yoonu tasawuf ak ni nga xam ne noonu la ca doxee moom ci jëmmi boppam. ñaareel bi mi ngi jëm ci di yoonu murit njariñ li nga xam ne moom la indi jëmale ko ci képp koo xam ne doomu aadama nga te nekk ci kaw suuf. ñetteel bi mi ngi jëm ci ñaari rakkaay yi nga xam ne bii moom la julli woon ca bureau gouverneur ca Ndar te ren ñu di ko màggalal téeméeri at yi. ñetti laaj yooyu daal moom lañ doon laaj Sëriñ Sam bëgg mu tontu ñu. bismillah rahmaan rahim man asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sëriñ bi ñetti laaj yooyu ñu laaj am solo la lu jëm ci tontu rek ci loo ci xam ne jamono bi may na ko xataay bi bi nga xam ne moo di dund Sëriñ Bàmba ci wàllu li ñuy wax tasawuf li tubaab wax soufisme moom lañ koy wax nekk na loo am solo tàmbalee nag ci suñu juddoo ak ñi ko njëkk a jàngal yëpp waxtaan nañ ko ay yoon soxla ci bi ci dellu mën na noo xam ne rek ne maanaam ak bu njëkk bi ñuy wax tahsil ni ki dajale xam-xam bu mat sëkk ci wàllu diine ba li nga war a xam lépp nga xam ko ba mu ko defee ba noppi dafa sàkkoo géeju itam ci xam-xami lislaam yépp moo di jàng ci téere yi ni ñuy jàngale ba li ñuy wax dajale li ñuy jàng fii mu wër réew mi seet jëmm yi nga xam ne ñu ràññi ko lañu ci wetu xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin ak mbiri wird ak mbiri ci karturu yàlla. loolu taxoon mu dajale lu bari nekk nit ku yéeme ci li ñuy wax culture maanaam saqafa bu kawe mu teg ci beneen jikko beneen qualité melin woo xam ne wu am solo la ci nit mu di ak njàmbaar ak fit wu mat sëkk ak dogu ak takku loolu lépp nag ko laloon ca tàmbali ba ci mujj gi moo di ngëm bu dëgër boo xam ne dara mënu koo yëngal lu toj montagne yi mënu koo yëngal ak li ñuy wax choc moo di cofeel sopp suñu borom sopp bu tax lépp far ci xolam ba sopp dara mënatu la am ci xolam lu dul yàlla. mu nekk kon itam nit ku ràññiku ci lu feeñ ci lu ñuy gis rek ci moom ci nit ñi mu boole ci ittewoo nag mbiru jullit ñi di seet lépp luy wéral seen diine lépp lu leen di tax a xam seeni warugar lépp lu tax ñu farlu wattandiku lépp lu ñu war a wattandiku. téere yu bari yi mu taalif bu ci nekk dafa seet ne taalif bi daal war na ndax benn masoon nañ cee taalif bu yàgg waaye téere yooyu nit ñi wan nañ ko gannaaw ndax dafay téere yu gudd indi yoo xam ne aaju woo wuñu ko ba tax nit ñi wan ko gannaaw mu tànn la nga ci xam ne mooy li ñu war a xam dëgg ci jullit bu nekk moo tax mu taalifoon téere yooyu fànn boo xam ne gis na ne liñ ci taalif doy na ba nit ñi aaju woo wuñu ko ndax moom daawul taalif ngir wane xam-xam wala ngir leen ndax daan dimbali nit ñi bëggoon ñëpp xam seen diine te ittewoo ko kon bu nit ko xam ne ba mu matalee boppam ba mu mottali ko ba matal boppam ci jaay ba pare ak ci baatin dafay matal képp ku ko topp xam la itam ne xam-xam kat wasiila la du gaaya maanaam moyen la waaye du xam-xam du li nga xam ne fa la nit ki war a àgg yem fa xam-xam day jumtuwaay boo xam ne